kaay dañ jaay ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ku ciy def garab goo gis rocci ko di nga mas a rocci garab gu am yi dëkk ubbi l'Observateur piscine party ba woon keroog ci Almadies jur na fitna juree ci tribunalum Dakar ne ñu jàppoon ci piscine party bi daf ci am benn xale bu jigéen boo xam ne baayam ku ñu xam la ci réew mi ne woon na fi sax ab ministre ci jamonoy parti socialiste moom xale bu jigéen boobee Canada la jóge woon ñëw Sénégal demoon bokki ci piscine party ba ñu leen jàppee ñu toll ci ñeen fukki nit ak juróom-ñaar démb ci la ñu leen defeere ñu waroon a jàkkaarloo ak procureur bi ndekete xale bu jigéen bi ñu leen jàppale woon di doomi ancien ministre socialiste bi dafa corona nee na ab avocat bi ñu leen yóbboo gendarmerie wax na ko enquêteur yi waaye faale wuñu ko l'Observateur nañu ni ko ab avocat xamee moo di bi ñu leen indee ci caavu tribunal ba fa la ko avocat fekk xale bu jigéen bi fa la ko xamale ne dafa corona laaj ab téléphone am ñu indil ko mu génnee ci résultat yi wane ne dafa corona yéenekaay bi nañu ci la avocat bi demee wax ceeg ñi mu ko war a wax ci la procureur bi santaane ñu jële leen ca caavu tribunalum Dakar yóbbu leen hôpital Fann defoo leen ay test l'Observateur nañu te yëf yi yamu rekk ci ñeen fukki nit ak juróom-ñaar yi ñu jàppoon ca piscine party ba ndax ba ñu leen yóbboo ca caav bi tribunal ba fekk nañu fa ñeneen boo boolee ñeneen woon ca kaaf ba yëpp ci ay détenu ñoo ngi toll ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ñoo ñit bi ñu leen testé am na yeneen i cas coronavirus yu feeñ ci seen biir Les Échos nañu cas coronavirus boobee feeñ ci gone yi ñu jàppoon ca piscine party ba jur na jaaxle gu rëy démb ci tribunalum Dakar ndax ca ña ñu jàpp da ci am kenn ku corona La Tribune ne ko du kenn rek ñeent ci ñoom ñoo corona mu des léegi nag ñi ñu amal contact doore ko ca gendarmerie ga ñu njëkkee ba ca tribunal gi ñu mujjee démb L'Observateur ne ko détenu ya mu newaloon ca kaaf ba ñoo ngi toll ci juróom-ñett fukki détenu ak ñaar ñoom ñëpp la ñuy isolé ci hôpitalu Fann ñi ñu amal contact ñu seeteen leen ngir xam ba xam ndax jot nañu ci coronavirus bi am déet coronavirus bi ñàkk yi ci séntu ngir mu mënal ko dara journal Le Quotidien xëy nañu ci wax dara nee nañu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr moo wax démb ne bu weesoo vaccin yi ñuy séntu ci initiative COVAX ñoo ngi waxtaan ak réewum Chine ngir amee ci moom lu toll ci 200 junniy doosi vaccin Abdoulaye Diouf Sarr leeral na it ni ba fi ñuy waxee ni amul benn ñàkk bu duggagum ci réew mi L'Observateur nañu moom Diouf Sarr ministre de la santé moo dugal démb ci compte Twitter am ne réewum Chine may na réewum Sénégal doo vaccin yu toll ci 200 junniy dose vaccin yu Sinopharm ginnaaw bi ci la ñu retiré waat xibaar bi ci compte Twitter bu ministre bi source soo mel ne ku naan ñu li indi loole moo di réewum Chine dafa may Sénégal ay ñàkk yu toll ci 200 junniy ñàkk waaye kilifa yu réewum Sénégal yi nee nañu bala ñu koy jëfandikoo dañuy xam dëgg-dëgg ñàkk yooyu ana lan la ñu làmboo journal bi nañu la ciy ñuul nag moo di chinois yi maye ñàkk yi nangu ñu wax li tukkee ci essai clinique yi ñu doon def ci vaccin yi ay vaccin bu doon faj étudiant bii di Sadio Ousmane Diédhiou ñu ne président de la République Macky Sall pikir na ko yëral xët mu njëkk l'Observateur jiital COUD centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru di Maguette Sène journal bi nee nañu moo joxe xibaar bi démb xam ne président de la République Macky Sall ci turu état bu Sénégal jël na dogalub mottalil étudiant bi li mu soxla ngir mën a dem faju ji téeméeri million ak ñaar fukk la président nee na dina ko ko joxel téeméeri million ak ñaar fukk la président nee na dina ko ko joxel téeméeri millions yi danañu ko yónnee hôpital ba mu war a fajoo ca Bordeaux ñaar fukki millions yi ñu dugal ko ci compte Sadio Ousmane Diédhiou mu doon ay frais de wajaasam l'Observateur dolli ñu ci ne docteur Ngom médecin bu ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Cheikh Béthio Thioune moo ci dugal loxom bu baax a baax yëfi 288 millions la waroon a doon docteur Ngom def ci pexe dox ci wax ci ba mu wàññeeku ba yegg ci 120 millions Sadio Ousmane Diédhiou yéenekaay bi nañu ab étudiant 8e année médecine la feebar bii ñu naan aplasie médullaire moo ko dal ñu dali ci beneen étudiant Sénégal bu ay mbiram xëy fës ci yéenekaay ñu xëyandool Libération nee nañu moo di Diary Sow mi réer ca France juróom-ñeenti fan ci tey yéenekaay bi xamul ñu ne ay mbokkam nee nañu ñoo ngi dundee yaakaar ba léegi ne seen doom joojee di Diary Sow yàlla sunu borom dina ko niitaat ba mu feeñ libé nañu waaye enquête ba ñu cey def nag fa ñu ko gën a jëmale jamono ji moo di moom Diary Sow fa mu nekk moo fa bàyyi boppam ñu bàyyi coow loolee te wax ci coow li am ci Dakar Dem Dikk ci diggante maître Moussa Diop ma ko jiite woon ak Boun Khatab Sylla ma ko fa wut Vox Populi bind ne ginnaaw kàdduy tuuma yi Boun Khatab Sylla yëkkati woon teg ko ci kaw ndoddal maître Moussa Diop weddi na ko ba tegalaat ko moom it yeneeni tuuma maître Moussa Diop nee na ba mu jugee ca Dakar Dem Dikk ak léegi ak noos ak ko gundaandaat ak ndaataata lax moo fa am maître Moussa Diop ne véhicule de fonction bi Boun Khatab Sylla di dawal 85 millions lay jar nee na Boun Khatab Sylla recruté na ca Dakar Dem Dikk ñaari sëriñ yoo xam ne ku ca nekk salaire directeur nga am